asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan As-Sakhir TV yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu te di leen ziar te di leen ñaanal jàmm ci barke borom Tuubaa ñoo ngi fii tey ci pencub Serigne Ahmad Diop Pakha sultaanul xaarifin wa mehrabatul xaarifin Serigne Thierno Diop Pakha sultaanul xaarifin def taxaw ab jumaa boo xamante ni jumaa bu yaat la jumaa bu mucc ayib jumaa la boo xamee ni ku fi ñëw xam ne jumaa la joo xamante ni jumaa ci Cheikh Ahmad Diop Pakha la waaye it ñu nekk ak ñenn ñi nga xamante ni ñooy taxaw liggéey bi buñ ci tuddee ku mel ne Sëñ Madaar Cooy moom mi nga xamante ni mooy taxaw liggéey bi commencement ba fee plan bi yëpp daanaka moom moo ko teg xam naa moom la ñuy dégg suñu micro rek waaye daa am koo xamante ni mooy porte-parole am xam naa moom la bëgg a jox kàddu gi mu yëkkatil kàddu kon si Alaaj Diop mu yëkkati ay kàddu leeral si wàllu jumaa jeeg taxawaay beeg ni ñu koy taxaw ak liggéey bi ni mu demee yooyu yëpp rek si Alaaj Diop bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di wax ne Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Serigne Touba ak njaboot ak Serigne Touba geeg Cheikh Serigne Touba yëpp di jiital ci ñaan gi Serigne Thierno Diaw ibnu Sëñ Mat Diaw Pakha moom Serigne Touba di ko ñaanal wér ak uk wérle di ko ñaanal njaboot gi bootu ci kawam yëpp taalibe ak doom ak jarbaat ak ñëpp ak i soppe di wax ne laaj nga ma laaj bu ma sawar ci penc mii ñu toog di pencum Sëñ Mat Diaw Pakha ndax am na lu ma fi fekke lu bëree bëri ndax jàkk ji ñu jàkkaar loolu ab faux terrasse la woon Serigne Thierno Diaw moo ko def terrasse moo ko modifié def ko terrasse soo duggee ci biir am na arc yu ci nekk benn ministre bu ñuy wax Pape Ndiaye moo ko daaj dëkk Mbacke Bawol xuba bii nii ku ñuy wax Cheikh Ndiaye Mbeleñ moo ko sol moo nekkoon chef de chantier bi ñuy réformer jàkka ji pour def ko jàkka joo xam ne dina méngoog fa dëkk bi toll woon ci jamono yooya ndax booba jàkkaay terrasse yombu fi su ma jumul am na ci benn facture fer boo xam ne sax ba léegi si mi ngi ak man am di kanji moo ma jaayoon fer bi am di kanji commerçant bi nekkoon fii ci kër si Mourou Bousso Dieng muy bi ñuy réformer jàkka ji di ko def terrasse ba mu jógee ci loolu mu songaat beneen liggéey boo xam ne dara ñoru ko ci lu dul liggéey Sëñ Mat Diaw Pakha ca Gosaas am na teen bu fa nekkoon boo xam ne Sëñ Mat Diaw Pakha moo ko fa gasoon Serigne Thierno Diaw mii moo ko dekkalaat ndax man li may wax dama ko teewee yaakaar naa góorug séeréer ga fa nekkoon di gasaat teen ba nekk nañ fa maak moom lu mat juróomi weer booba ñu ngi liggéey kër sëñ bi ba mu dekkalee teen ba pare ba bënnaat ko ba ndox mi di génn mu yëkkatiwaat fa juma defal ko fa yàlla kon moom dara mës a génn yàlla diit koo xam ne surtout doomi Sëñ Mat Diaw Pakha dong laa doy na ndam waaye Serigne Fallou laa tërbiyu ba mu wàcce ma ngërëm ma it dafa doy ndam ndax Sëñ Fallou kenn ku nekk ci yoon wi ku nekk yaa ngi wut ngërëmam te moom yàlla suñu borom sédd na ko loolu dereti Sëñ Mat Diaw Pakha la di doomam tournewaat mu yëkkatiwaat ko teg ko ci loxob Serigne Fallou Mbacké mu liggéeyal fa yàlla ba Sëñ Fallou wàcce ko te ba fi mu toll nii nag wàccagut ba fii may waxe yow ba bisub tey bii ñuy wax sëñ bi mi ngi ci waar wi di bay waaram ndax ma nga nee toog jàkkaarloog ñiy liggéey xam na lépp li xew te su ko neexoon day tëdd ca biir néegam te du tey liñ koy liggéeyal ñu liggéey ko nit nag ñaar rek moo nekk ci àdduna roy ak romb foo fekk lu baax na nga ko roy foo fekk loo xam ne safaan ba la romb ko jàll Serigne Touba amul lu bon ay ñoñom itam amuñu lenn lu bon koo gis ñu ne li ci Serigne Touba la bokk dafa bon bokkut Serigne Touba da caa bëgg a boole boppam ñuy xàmmee bu baax itam pas-pasu sëñ bi ak yéeneem ak li sëñ bi bëgg te bañ di dugg ci yoo xam ne nii dañ koy wax rek ngir suñ bakkan te taxul sëñ bee jóg ndax ku gis ku tracé jumaa joo xam ne nii 24 mètres carrés la am ñaari sooroor yaa ngi nii ngeen jàkkaar lool ay nit di ko liggéey depuis daaw ba ren te déggu leen benn yoon bu mu defee déclaration ci rajo ne damay liggéey jumaa wala damay liggéey jàkka mu sàmm du Gosaas du fii kon moom li muy def yàlla dong ko ci ñor am na ñuy tabax jàkka joo xam ne 10 mètres carrés la rajo yeeg télé yeeg ñëpp di ko dégg moom mu def 24 mètres carrés dem Gosaas jënd fa kër tabax ko jàkk ak ni suuf seere nga jënd terrain def ko jàkka def fa kër Sëñ Mat Diaw Pakha goo xam ne képp koo xam ne nii yaakaar nga Serigne Touba boo fa duggee di nga xam ne kii fàttewul Serigne Touba ndax ñàkk a fàtte Serigne Touba mënut a passé ña Serigne Touba àndaloon ngay dekkal seen cosaan kon kooku ku ko ñaanalut wala santoo ko rek mën naa ne am na lu nekk ci yow ci xolob ki ñaan la may doole muy koñ bii ñu dëkk bu la neexee nga ne téeméeri kër a ngi fi yoo xam ne ñëpp Sëñ Mat Diaw Pakha lañ yaakaar te boo ko Serigne Abdoulaye joxee suuf si su ko neexoon mu téye ko def ko nii moromam ku ko neex mu jox la
ku ko neexut du la jox wala mu jaay ko amu fii ku mu fi jaay pak ñi fi nekk ñëpp di wuyoo jaw ku ci xëy suba ba ngoon jot boo jullee ba pare boo ñaaneel leen sa ñaari waajur yi jiitu Serigne Thierno Diaw mais nga ci war a teg ne yàlla na yàlla yokk aw fanam mu mel ni doj ndax kat kenn ku ci nekk la la ci boole da nga koy xam Touba de yaatu na mën nga am kër fu ne waaye am kër goo xam ne boo yuuxoo sa mbokk yëpp génn ku ko fi am sab sëriñ la ko wutal te yéen li ngeen am dafa jafe ndax ab sëriñ dina dajale taalibeem yëpp ci benn koñ waaye taalibe yi duñ doon benn mbokk yéen nag ku ne Tafa Diaw mii du nangam boo pare da nga naan Alaaji Cheikh du nangam ndax benn men mi la yéen a bokkal lépp kon dee leen ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér jumaa ji nag képp kuy wuyoo Serigne Touba man dama jël la Serigne Modou Diaw Pakha mais képp kuy wuyoo Serigne Touba nekk ci koñ bii ñuy liggéey saw ñaq war na cee dem sa doole war na cee dem sa yéene ju rafet war na cee dem ndax yàlla moom lii la fi desee liggéeyal yàlla lii la fi yàlla desee bu dee ay jàng yu neex la lu fi waay man di wax waxi jàmbur nga nettali kenn la fi sa maam bindut dara liñ fi wax lépp Serigne Touba ko bind kon luñ fi wax dañ koo nettali rek buñ ci boolee di jàng-jàng yu neex nañuy liggéeyal yàlla nag mënut a passé néegub yàlla parce que bañ ngeen ko juma kër lu mu rafet-rafet duñu wax yàllaa ko moom kër sëñ diw rek la ñuy wax waaye juma lu mu ñaaw-ñaaw wala lu mu rafet-rafet dañ naan néegub yàlla la kon nag bu lu mel nii taxawee di néegub yàlla ñu di symbole boo xam ne nii foo taxaw ci àdduna da nga xam ne lii symbole bu lislaam la képp kuy nekk ci koñ bi képp kuy wuyoo yàlla képp ku yaakaar Seydina Muhammad buñ nee suba la kulaas ba war nga faa ñëw soo amee sa tonub ciment andil soo amee sa camion xeer andil boo indee sa camion suuf andil ndax sëriñ bi moom laajul kenn dara yéen ñii ay gune ngeen waaye xam ngeen li xew ci dëkk bi yéen a ma ko gën a xam am na ay kilifa yi woote di tabaxi jàkk waaye dañuy sas seeni taalibe moom nag sasul kenn dara xàmmeewut Alaaji Cheikh ma andi juróomi dërëm ak Matar Thioye même jox sànce ba mu aboneel gaaw ci suñu chaîne YouTube As-Sakhir TV te bul fàtte bës cloche de notification ngir mën a jot suñu bépp vidéo ci foo leen mën a nekk ci àdduna bi